ahlan wa sahlan wa marhaban bikum li daaneel Macky Sall ci local yi ba mu taxoon mu jëli yenn maire ak responsable politique yi andi leen ci wetam ngir ñu jàppale ko ci législative yi témoigné yéen a kaay mu ñuy xamal ne la mu def juralu ko dara ñamu andi ci ay wetam ngir ñu jàppale ko ñoom ñëpp ña leen wato leen dañu leen du mooyu mu di Bamba Fall ak consort ak yenn maire yi nekkoon ci réew mi ba ci responsable yu mel ni ay ñoomin Jibril War ñoom ñëpp seeni gox dañu leen a duma Mamadou Sy Albert na yëf yaa nga bañee ca manjaxaan nga li Macky Sall def di débouchement yi mu def daanaka juralu ko dara gaañ yi dafa mel ni Macky Sall lañu mere ci du quotidien li mu jàpp moo di taf yëngal gi bennoo nekk ma ngay bëgg a métti ci moom ginnaaw local yi ci janvier gi juillet gi wane na ñenn ci sénégalais yi fa ñu nekkoon jóguñu fa liñ juree fi wotee keroog dimanche yi génnee le quotidien yéen kay nee na Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition Yewwi Wàllu ñoom ñaar ñëpp ñu ngay xëccoo majorité Yewwi nee nañu bu dee verdict bi dafa génn jox Benno Bokk Yaakaar ga nekk ca Kaolack ne ñoo gàddu majorité bi su boobaa dinañu def recours diwaanu Podor moom ñu doon wax ne titre foncier la tay la gën a dëggu gaañi duma nañu fa Yewwi Wàllu loolu ak 96 ans yi mu am teewu ko màggeti politique Abdoulaye Wade journal Le Quotidien nañu bataay ji mooy boosu politique bi li ko yóbbu artu ba ñu dóor ko ci gox yu bari ba mu tëdd Walfadjri yéenekaay mooy xëy di laaj mbaadu dund gu seer gi réew mi nekke transhumance yi mu def ci yenn responsable politique yi ak troisième mandat gi mu àndiwul benn yoon leeral moo ko yóbbu fi mu ne ñi ñu dóor ba ñu tëdd Pape Demba bi tee bokku ci moom mi digge woon remontada Walfadjri yéenekaay nañu def na ko ci législative yi ginnaaw local yi bi ñu ko dóoree mook Njaay Raxma investissement gi ko Macky Sall defal ca Kaolack li résultat yi waneegu moo di du mën a gaay Macky Sall est-ce que jotul mu defaat beneen analyse politique ci résultat yi tukkee ci urne yi du samay kàddu Mbagnick Ndiaye moo ko wax moom mi fi nekkoon ministre ci côté njiitu réew mi nee na waa Vox Populi ak duma yi ñu ko duma moom njiitu réew Macky Sall jot na léegi mu def fóotum biir néeg ñi ko jege te jëriñu ko mu xool nu mu leen faxasee teg fa ñeneen su boobaa ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ña ca Podor duñu ci bokk ndax bu dee ci département bi ñoo fa jël premier non seulement ci bennoo gi ñu nekk ci niveau national gi waaye ci même international gi li résultat yi Podor yi wane amul keneen ku ko fi wane ni Yewwi Wàllu def ñii di Benno Bokk Yaakaar journal bés bi njàngat la ci def ak ku xam-xamam màcc ci fi di professeur Ndiogou Sarr cours magistrat la joxe cohabitation di dëkkaale gi nga xam ne moom la ñuy xelmet ci réew mi ñu nar ko amal ci assemblée nationale moom professeur bi wax na ci cohabitation googi di dëkkaale gi opposition bi nekkee dëkkee di ko wax chaque jour Abdoulaye Sow ma nekk ca Kaffrine nee na waa Direct News est-ce que opposition bi ñoom carrément cohabitation la ñu bëgg wala dañoo bëgg diriger gouvernement bi ay siège la ñu bëgg ci assemblée nationale wala dañoo bëgg liggéey ci kanamu njiitu réew mi bu ñu ko bëggee nañu wax tey jii ci àllarba ji gannaaw duma yu métti yi ñuy duma ci yenn gox yi ñii di waa Benno Bokk Yaakaar mooy premier conseil des ministres gi ñu war a amal ci njiitu réew Macky Sall mbetteel gi mu am ci élection yi nan la war a jàkkaarloog ay ministre am Tribune yéenekaay moo ko xëy di laaj lu mën a xew du yomb journal bi teg ci ne ca diwaanu Kees ak ca Mbàkke Yewwi ak Wàllu dañoo dëggal seen bopp carrément bu dee ca diwaanu Géejawaay moom kanam yi nekk ci alerte yéenekaay mooy kanamu ñuy ferek Benno Bokk Yaakaar gàccaay defet moo leen di faat ku ci mel ni Fatoumata Tall ca goxom dañu ko fa duma Seydina Fall Bougazeli moom itam naka noone Abdou Khafour Touré ci dóori la bokk ngir xam fan la dëgg gi féetee ci élection législative gi ñu xamagul ba ndégg ni laas yéenekaay nee na mission CEDEAO yónnee nañu ko ci réew mi lépp ngir xool procès-verbaux yi jógee ci urne yi ak représentant coalition yi fan la mujj am ci lu gën a leer gaañaa nga ca wàññi ga résultat gu rafet gi Yewwi Askan bi am ni ko journal L'Info yéenekaay waxee ana fan la ñu jaar ba am ko plan gagnant gi giddee ci fal teg mu ngi koy wax ci biir journal bi doxalin gu rafet gi am ci élection législative yi ba tax lépp jaar ci yoon ñiy observé yi fi Soleil national nee na gaañi léegi ñu ngi ci tànk yi mujj gannaaw guerre des chiffres gi Benno Bokk Yaakaar nekkee ak coalition Yewwi Wàllu résultat yi provisoire yi ñuy xaar ñii di commission nationale de recensement des votes ñu ngi leen di xaar gën ngaa yàgg aljumaay gannaaw ëllëg gi ak lu mën a xew bu ñu ci yeggee jàmm Macky Sall dafa war a dëddu carrément kii di Idrissa Seck 24 heures moo ko wax gannaaw daw làqu gi mu def ana lan la jëriñ Macky Sall ci élection yi fi jaar locales yi dañu ko duma législative yi ñu dàbbali ko ak li fi Macky Sall def ci tabax ak i taax andi fi terrain beeg BRT gi lu tax ñu duma ko ci locales yi le vrai journal ne ñu est-ce que gaañi Benno Bokk Yaakaar yi jaay nañu bilan wu njiitu réew Macky Sall journal bi ko laaj moo andi tontu di tontu boppam ak lu liggéey bi rafet dundu gu seer gi askan bi mënta daaguwaale bokk na ci lu yóbbu Macky Sall ardo campagne troisième mandat gi Bougane Gueye nekkee ko ñoom moom itam naka noone suñu démocratie gi nga xam ne saa yu ñu xëyee sël mu gis ko muy gën di dellu ginnaaw ak transhumance yi nekk ci réew mi bakkan yi faatu ci kaso gi te duñu ci andi benn yoon leeral administration gi ñuy politiser scandale d'état yi ñuy tudd saa su nekk mal gouvernance gi ñu nemmeeku ci réew mi yi ak yeneen bokk na ci lu asaaloo bilan Macky Sall bu ñu waxee ci yii nag ba noppi l'évidence yéen kay nee na 14e législature gi Macky Sall dina dund régime bu yees ci assemblée nationale kanam yu mel ni Guy Marius Sagna Barthélémy Dias Ahmed Aïdara Pape Djibril Fall ak Khady Mahécor Diouf mu di assemblée nationale goo xam ne nar nay tàng jër nar a métti lool ci kanamu njiitu réew mi kenn ci ay jegeñaaleem nekkoon fi directeur kuddu journal réew mi ak Tribune yéen kay li ñu wax ne Sitor Ndour nekkoon fi directeur kuddu ñu ngi koy tudd ci affaire viol ba jamono ji ñu ngi ko garde à vue benn xale bu ko doon liggéeyal di am bindaanam moom la ne da ko violé xale bi
fukki at ak juróom-ñett la am bi mu ko koy def ci kàdduy xale bi nee na donte yuuxu na waaye teewul waa ji moo ko ëppoon doole ba def ko libération nañu am na benn audio boo xam ne gendarmerie jot na ci Sitor Ndour lañu ci dégg muy wax xale bu jigéen bi ñu ne moom la ñu tëddee yaramam bi am nay gaañu-gaañu darab ba ñu tëddoon ma nga ca loxoy gendarmerie combat Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux sunu lamb nañu la set lay am Balla Gaye numéro 2 nee na ginnaaw Gris Bordeaux mbër dootuma yem su dee ci dóorante ma duma ko su dee ci loxook loxo danaa ko daan Ahmed Aïdara ma nekkoon ci fii nee na ginnaaw suñu premier victoire bi par décision arbitrale li ñu bëgg gi yoon moo di dóor ko ñaari yoon comme ni ko Ahmed Aïdara defee ca Géejawaay